tawxiid mooy lan mooy nga jël nga jël jaamu ji jagleel ko borom bi subhanahu wa taala keneen ku dul yàlla amu ci yoon lu doy ni tarfatal ayni wala boog nga ne nga weddi lépp lu ñu jaamu te nekkul yàlla saxal jaamu ji ñeel borom bi subhanahu wa taala loolu moo taxoon yàlla sàkk nit ak jinne borom bi daal di wax ni wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbudun sàkk mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma man kott bañ ma bokkaaleeg dara loolu mooy waragal bu jiitu mbokki julli farata la zakat farata la ci koo xam sart yi dafa daje ci yow aj farata la ci koo xamante ne sart yi dafa daje ci yow jigéen dafa war a muuru sart la farata la ak farata yi ak a bëri waaye farata bu féete kaw farata yëpp mooy farata tawxiid mooy jaamu sa borom moom kottu bañ ko bokkaale ak dara ci loolu la jëf yu baax yi di tabaxoo ci loolu la nit ñi di tabax ay jëf yu jaafam ay jëf yu baaxam julleem fa la koy tabaxee wooram fa la koy tabaxee saraxam fa la koy tabaxee lépp loo xamante ne jaamu yàlla la base bi asaas bi fondement bi mooy li nga xamante ne mooy tawxid boobu moo tax borom bi ne wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsana suñu borom dafa dénkaane borom la waaye ba noppi digal leen bu leen digal leen rek maanaam warugal bi taxaw na mu dénkaat leen encore mu ne leen an laa taabudu illa iyaahu bu leen jaamu dara ku dul seen borom subhanahu wa taala borom bi ne wa maa umiru digaluñ leen illa li yabudu llaha digaluñ leen dara lu dul ñu jaamu seen borom moom kott bañ ko bokkaaleeg dara loolu la borom bi subhanahu wa taala wax mu delluwaat mu ne waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen seen borom te bu leen ko bokkaaleeg dara borom bi ne xunafaa lillahi gayra mushrikina bih wa man yushrik billah fa ka annama xarra min alsama fa taxtafuhu tayru aw taxwi bihi riix fi makanin saxiq borom bi ne na ngeen du mooy lépp loo xamante ne bokkaale la tegu ci yoonu tawxiid di jaamu seen borom te bu leen ko bokkaale ak dara mu ñuy avertir ci gravité bokkaale mu ne ku bokkaale ak yàlla dafa mel ni nga xaayoo ko ci kaw asamaan di daan mbokk imaginel nga jël nit 16e étage nga bu max ko bu daanoo lan nga mën a imaginer lan moo koy dal bu daanoo liñ njëkk a wax moom de dee na wala buñ ko gisee muy yëngatu jël lañu oto woo sapeur daw hôpital di ko jéem a sëb waaw naka kan mu ku bàyyeekoo ci kaw asamaan di xaawee ko masal la bu yàlla wax ci Qur'an pour wane ne al mushrik haalik képp kuy bokkaaleeg yàlla da ngay alku ci àdduna ak ci alaxira mel ni koo xam ne dafa bàyyeekoo ci kaw asamaan bu mox ko muy ñëw maanaam war a dal ci kaw suuf mbokk loolu mooy lu yàlla subhanahu wa taala exemple bu mu joxe pour wane li nga xamante ne mooy gravité shirk garaaw bu mu garaaw googu moo tax yonent yëpp dañoo taxaw temm di avertir seen peuple di leen woo ci ñu jaamu seen borom bañ ko bokkaale dara borom bi ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taagut amul benn xeet lu dul ni yàlla yebal na fa yonent koo xam ne ci lii la taxawoon woo seen xeet nañ jaamu seen borom nañ jébbalu seen borom nañ ko kennal ci jaamu guñ koy jaamu nañu weddi lépp lu ñuy jaamu te nekkul yàlla subhanahu wa taala looloo taxoon yonent bi rocci jaasi yi ci mbari fas yéene xeex ak képp koo xamante ne lànk nga jébbalu ci sa borom subhanahu wa taala moo tax mu ne umirtu an uqaatila annaas xatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anni rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu zakata fa ida faalu dalik asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqi alislam wa xisaabuhum ala allah digaleef na ma kan moo ko digal borom bi subhanahu wa taala lan la ko digal na xeex ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit ba keroog ñuy seede ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla di seede ne Muhammad yonente yàlla la ñuy taxawal jullit di joxe azaka suñ ko defee nag borom bi subhanahu wa taala nee na keroog yonente yàlla ba nee na keroog seen deret ci la araama tuur ko keroog seen alal ci la xaraam ma jël ko lu dul loo xamante ne aqul islam la